mbokk yi asalaamaaleykum damay jëkk jonge tuuti daal di ne bandiraaɓe salmina woon xam nga ko jonge la damay jëkk jonge tuuti ngeen xam ne yëf yi nag agsi na fu sori si man ba may jàng alpulaar El Hadji Amadou Sall mi wax na lépp waxaat na lépp ma yokkal ko rek ne ci téeméeri at yi mu wax am naa si juróom fukk ak ñaar yu jeex jëm si ñett 53 ans may layoo di plaider di gis di def sañu may def damay leeral rek ne man Doudou Ndoye amu fi benn avocat bu toog fii ma bokk ak moom parti politique politique ma jàppalewu ma politicien li ma wax leer na de politique ma jàppalewu ma politicien ànduma fi ak benn politicien ci toogaay bii xam nga ku ma àndal sama juróom fukki at tax ñaar ak genn wàll yi may xeexal yoon kooku dong laa mos a àndal c'est li ma dese si dund moom lay àndal ba faw ak nu ko nit mënti gisee Farba Ngom mi nga xam ne moo ñu jël avocat ba ñu koy woo administration police bu tudd dikk moo ko woo jox ko convocation bu tudd mandat de comparution lañ ko wooyee yoon daal di bind ne koo woowee façon boobu bu ñëwee war nga ko laaj lépp ci bés bi balaa nga koy yóbbu kaso yoon na ko bind de du man article nangam la koo woowee façon boobu bu ñëwee war nga ko laaj lépp ci li mu def walla lépp ci li nga koy tuumaal woo nañ ko façon boobu ba bésu tey bii teg nañ ko tuumaal te kenn laaju ko dara ba tey xëy yokk tuumaal bi kenn laaju ko dara ba tey waaw nit ki nga xam ne danga koy jiiñ di ko tuumaal sa yoon ne boo ko woowee laaj ko par force nga woo ko laajoo ko tëj ko kaso oowaat ko yokkal ko tëj ko kaso mun lan waaw laaj ma wax nga ne ko laajuma la man day loolu laa gis a ngum ak yeneen loolu nag dafay loo xam ne lu doy waar la ndaxte Sénégal ñëpp nee nañu démocratie la man tam loolu laa wax démocratie politique mooy may kenn ku nekk mu wote fal ku ko neex loolooy démocratie politique wante Sénégal du état de droit ku ko waxoo dëgg juróom fukki at a ngi nii may xeex droit li koy xeexal ku mu doon nag am na koo xam ne tey moo yor réew mi xeexal naa ko droit am c'est mosuma ànd ak moom kenn gis moom bokk ma ànd ak moom c'est bañ koy xeex maa ngi xeex ci télévision yi di wane ne lañ ko def daganul waxatuma ak tey dama ne réew mi lay waxal ak àddina bi lii ñu def tey ki nga xam ne mooy Farba Ngom ci dénk ma boppam comme ni ma ñeneen daan dénk seen bopp daganul du noonu awul yoon neewu ma moo def neewu ma deful neewu ma moo def neewu ma deful xamaguma ku def xamaguma lu ñu def waaw nit danga koy jàpp dugal ko ci kaso yàq àddinaam yàq njabootam bëgg ci yokk sax njabootam bëgg yokk njabootam ci kaso googu c'est ba tey jii neewoo ko yaa def lii moom laa la teg sama ngi koy wone kon ngeen gars yi préparé leen seen i mantoog seen i mbàjjax seen i basan maa la wax loolu ne Sénégal yëpp préparé seen i mantoog seen i basan ak ku manti falu nag bu Sénégal di demee noonu ku fi manti falu dina am lu mu def keneen te loolu nag waruñu koo nangu man day nanguwuma ko sama àddina yëpp loolu lay xeex neewuma moo def neewuma deful dama ne kuy tuumaal nit yaa ko war a wone dama ne kuy tuumaal nit wane ko boo ko wanee def li nga war a def wante wane woo dara laajoo dara waxoo dara nit ki am na alal tëj naa ko ngir am na alal nga xam ne ñu yàgg ñàkk alal ñun ñëpp dëgg am alal moom léegi nit daf ko war a ragal
ku jël alal joo warul jël nag dañ naan waroo ko jël nii nga ko jëlee daganul nii awul yoon nii di la ko wanen teex yow ba mu wóor ne ba sa diggo xool nga xam ne jàpp nañ la sa alal ji foo ko jëlee picc tëj ñetti weer jeex na man day loolu laa gis politique gu ma àndumaax moom si politique mu leer nañ àndumaax ku mu doon fii si politique parce que politique gu ma yoonay sama politique droit mooy sama politique mooy fu nu tegee yoon ma gëstu ko ba seet lu dagan ak lu daganul loolooy sama politique ñaan naa yàlla des si ba faw ak ku mu doon nag mu jëriñoo ko wante dama bëgg ngeen xam ne waxtu bii nu toll ña jàpp Farba Ngom newuñu si yoon ñoom ñooy tooñ yoon waaw ñoom ñooy tooñ yoon loolu rek laa bëgg man wax si sama intervention mooy li ma gëm mooy li ma gis mooy li may défendre je vous remercie pare naa ci jërëjëf. waaw maintenant on passe la parole à Babacar. ma dem si ginnaaw. Baboucar. non surtout non yow la ñu décidé woon yow la non rien ne change non yow la ñu décidé woon démb yow la s'il vous plaît. Pas compris hein. dañuy décidé. Ok. On a décidé. J'ai compris. On a décidé ensemble. Comme du ma ko nangu. Probablement pour avoir la place. Moi, je ne peux pas utiliser. Alors, voilà, c'est bon. Oui, je pense. Kasra Barak. J'interviens à la suite de mes confrères. Maître El Hadj Amadou Sall et Maître Doudou Ndoye. Je ne vais pas m'exprimer en wolof. Je vais plutôt m'exprimer en français. Puisque mes confrères qui m'ont précédé se sont exprimés en wolof. Et je pense qu'ils ont été en wolof assez clairs et assez explicites pour en résumer en langue wolof, vous dire exactement